asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan nag yàlla dolli tawféex ak wér ci réew mi ñu ngi ñaanal ñëpp dina wax ne ñu ngi ci noppalu bi ñu ngi dallu mais ñu ngi bàyyi xel ci yéen fu ñu toll. keroog nag àllarba di 14 août 2024 muy fukki fan ak ñeent ci weeru août nekkoon juróom-ñeenti fan ci weeru safar sa guddi ga nag muy guddi fukki fan yi mu am lu ma suñ borom woon genn garab misaal ma ko ci jabet man dama yaakaar ni sax xëy na fàttali la ndax garab gi bi ma ko xoolee ba ci biir gis naa ni bokkoon na garab gi ëppoon solo ki ma naan joxe ci wàllu jabet ndax xam ngeen ni jabet dama ko doon faj ba 2014 à part 2014 laa arrêté faj jabet ak hypertension mais dama la doon faj te daan ci joxe ñaari exemple yoo xamante ni pour fàttali rek ci exploit yoo xam ne def nañ ko ci jabet kenn ki benn haut grade de l'armée la woon boo xam ne dañ ko doon opérer cataracte si at yooyu lu jiitu at yooyu tuuti gars yi def lépp mu ñu wàcc suukaram pour opérer ko bi mu ñëwee suma kër si kàttanu yàlla bi ma ko joxee garab gi semaine la ko jël suukar sa wàcc bañ koy laaj loo doon jël si lañ ko soog a mën a opérer cataracte boobu c'est un haut grade de l'armée nationale. ñaareelu exemple bi may joxe rek kii benn anesthésiste la maanaam bu ñuy opérer nit ñi nga xam ñooy def anesthésie mu nekkoon si hôpital bu mag fii si Sénégal si Dakar sax lay wax. fi mu ne dem na retraite mais dafa may tooñ sax léeg-léeg naa ma sama jabar yaa ko faj ci jabet ginnaaw yàlla bi soxnaam di waaj dem màkk aussi ba suukaram yéegee am na fu ñu jaar ba suukar sa wàcc ba mun dem màkk ñëwaat yooyu ñaari exemple bi may joxe temps yi may faj jabet bon daan joxe garabu jabet di joxe garabu tension mais li ma yéem si 14 bi mooy garab gi si boppam booy lim lettres yi ko composé mooy araf yi fukki araf ak ñeent lay nekk mu tombeeg le 14 bi loolu daf ma xaw a yéem turu garab gi 14 aussi booy xool xam nga 5 la ndax 1 plus 4 égale 5 5 c'est l'étoile à 5 branches étoile à 5 branches mooy jëmmi nit rek ndax boo xoolee biddiw boo xamante ne juróomi bànqaas la am ñaari bànqaas da ngay jàpp nit ku taxaw la rek def loxo yi nii bopp bi nekk nii muy l'étoile à 5 branches kooku dafay jëmal doomu aadama loolu ma misaalaat ko si garab gi beneen bi mooy boo xoolee 2014 ak léegi 2024 fukki at la waa garab gi ñu jox ma ko si maanaam guddi fukki fan si weeru safar di diggu gàmm ni nga xam ne diggu gàmm loolu nekkaat lu ma yéem ma xam ne daal xam naa ne lii fàttali la moo tax ma yaakaar ne daal dinaa xool ndax dafa du ma commencé at joxe garabu jabet parce que lii ñu ma jox ni daal tegtal bu doy waar la boo xamante ni waruma ko bàyyi nii rek te it garab gi dama gis nga boo ngeen gisee ngeen géej ma dégg sax ñetti fan a ngi nii xaw ma ñeent sax defuma direct si étude garab laa nekkoon di ko étude mais ma gis ni it yemul si faj jabet rek dafa am yeneen i propriété ndax dafa am ñetti acide yu ne si biir garab gi ñu leen wax di diterpénoïde yooyu ñett yooyu lu yu yéeme lañ si wàllu virus ay antirétroviraux lañ loolu it xam nga ni feebar yi virus di indi bari na trop bokk na si sida bi bokk na si feebar yu mel ni hépatite bokk na si feebar yu mel ni nu mu tuddati corona bi yëpp ay virus a koy sabab te it puissant la boo xamante ne acide yooyu dañuy def liggéey bu yéeme muy diterpénoïde yooyu am na aussi li ñuy wax des triterpénoïdes am de l'amidine am des flavonoïdes flavonoïdes ba nga ko dégg aussi ay antioxydants lañu ils sont capables de stopper maanaam li ñuy wax les radicaux libres yoo xam ne ay molécules d'oxygène nuisibles lañ yoo xam ne dañuy yàq yaramu doomu aadama kon daf leen di freiner kon garab gu yéeme la dafa am aussi ay alcaloïdes moo tax mu mën a dem si wàllu cancer aussi kon garab la gu yéeme goo xamante ni daal maa ngi continuer étude damay bañ yàkkamti pour le moment comme mais ni ñu ma ko misaale daal xam naa ni yaakaar naa ni daal la ma doon ñaan xëy na yàlla di si bëgg wane bunt ndax am naa yaakaar daal
du yem rek si faj jabet mais dañ si dugg si yeneen mbir te it gëstu yi ma am si garab gi war na ma ne garab gi amul benn jeexital si wàllu roño maanaam lu dose amul benn dose boo si jël ba mën a indi pneumonie wala dara loolu dafa baax ñu koy préciser day protéger ay xëtër kon wàllu feebaru xëtër yi war na si mën a am aussi tegtal anti-inflammatoire la aussi kon lépp luy laal yax ak sidit garab boobu war na si mën dara mais mbokk yi may leen ma continuer garab incha allah rabbi bu congé bi jeex ak jàmm ba ma ñibbisi mbir dana feeñ si garab boobu ñu ngi ziar ñëpp nag di ñaanal ñëpp leen wax ne nag ñu ngi kontaan lool si topp gi ngi si kontaan nañ lool di ñaanal nag ñii fi yàlla teg yàlla dëggal seen taxawaay jërëjëf